la différence TV yëpp. di am kontaante ci ñëw ak ñoom ci jotaay yi ñu leen di faral di defal. macha allah di am mbégte lool it ci seq ko ak yow. d'accord alors am na solo oustaz xam naa rek dañu koy commencer ak li nga xamante ni moom moo di jaar-jaar bi parce que d'habitude bu ñuy waxtaan ak yow nag dañuy focus ci diine ji ba dañuy fàtte sax wax kan mooy oustaz Mbacké Sylla ba tax na tey rek ma di la laaj kan mooy oustaz dans la vraie vie. waaw laaj la bu am solo. boo xam ne du laaj bu ndaw. dëgg la. waaye tontu ko itam taxu koo yomb. waaye yomb na ndax nit moom. d'accord bu demee bay jéem a gëstu leneen di ko wax war naa xam boppam ba mën a wax tuuti ci boppam it. te itam ni nga ko waxee am na solo lool maa ngi ciy bég itam. ni nga ko waxee noonu laa tudd maa ngi tudd Mbacké Sylla. d'accord. ni ma ñëpp xamee. nekk kuy yëngatu ci wàllu média yi. di yëngatu ci wàllu daara. jàng alxuraan ak jàngale alxuraan. waaye di liggéey ci rajo Sud FM en tant que ku fa yor émission yi diine. waaye di def itam ay chronique ci at yu mujj yi ci actualité yeeg yi nga xamante ne mooy xew-xewu jamono yi ci suñu émission yi ñu fay amal rawatina émission ndékki li ma xam ne maa ngi koy séq ak Nicolas. maa ngi koy nuyu ak oustaz Maodo Faye ñu di ko amal bis bu set ci semaine bi ba mu des àjjuma ak samedi ak dimanche. d'accord alors li nga xamante ni moom moo di jaar-jaar bi bëgg naa tamit nga wax ma ki nga xamante ni moom moo di oustaz Mbacké fan la ganee àdduna fan la yaroo. waaw dëgg la maa ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Sowal Fadiouth. ndax Sowal Fadiouth sama baay. dafa demoon ndax liggéey. yàlla dogal looloo ñu fa jëlee waaye ñun waa njaareem lañ. d'accord. xam naa sama baay sax booy topp ay maamam dañuy dellu Kajoor. dañuy dellu Ñaaxeen. ak Bopp Sylla ak Taïba. waaye nag ci wàllu li dajale woon mag ñëpp ñu ñëw Touba wala boog ñu ñëw njaareem fekk si fa sëñ bu mag bi. looloo fa indi woon suñuy maam ñun tam. d'accord. sama baay dëkk njaareem. waaye jóge woon fa dem Sowal ndax liggéeyi Sowal mooy jiwaalo baat booboo ñu gën a jege ñun wolof yi. ba yàlla dogal na foofu laa juddoo waaye nag maa ngi yaroo dëkk bu ñuy wax Cilla sama maam ji jur sama baay. moom magam ñoo ko sanc. d'accord magam moo tudd ma Sylla Maane. sama baay ki ko jur mooy sëñ Mamour Sylla. ñoom ñaar ñoo sanc dëkk boobu tudd Cilla. d'accord Cilla ak seen jeneen doomi ndey ju tudd Ibrahima Cissé. ak seen mbokk mu tudd maam Daam Mariam ak ñañ ko bokkal ca suñ maam yi xam naa samay maam nag. ñoom ñooñu ñoo ko sanc. Cilla nga ca Colobane boo demee ba Colobane jël yoon wi nga xam ne moo jëm Xelkom. yoon wu njëkk fu sëñ Saaliwu njëkk a def. ma nga jaar ci biir pencum Cilla ma. bala ngaa àgg jaabeel. diggante ma Colobane juróom-ñaari kilomètre la foofu laa jànge alxuraan ci daaray sama baay. sama magi baay koo xam ne seen ñaari baay ya bokk ndey ak baay. di baay Alaaji Maxtaar Sylla yal na ko yàlla yokku yërmande. moo ma jàngal alxuraan. ma nekk fa yàgg fa lool ndax dañ ma koo joxoon. dañ maa mayoon sama rakki baay ju tudd baay Saaliwu Sylla. mook sama baay ñoo bokk benn baay. d'accord loolu olof yi naan ay yaxam laa la laaj. moom la ma sama baay defoon jox ma doomam ju tudd Gala Sylla. mu ñëw jël ma daal di may yóbbu Cilla. macha allah jox ma sama baay Saaliwu Sylla mu koy yóbbu ma ca daara ja ca baay Alaaji Muxtaar Sylla ñu dalal ma jàng. nga xam ne man bu nit masaana jógee ca daara ja di ñibbi. man damay wax ne man du ma ñibbi ndax fii laa dëkk. maanaam dañ maa mayee fii. d'accord loolu tax na nag ma jànge foofu alxuraan. door a ñibbi si njaareem fa laa jànge xam-xam. loolu daal lenn la ci jaar-jaar yi ci tënk. d'accord alors oustaz ban genre xale nga woon. parce que ku ne xam na ne xale dafa bëri ay bêtises. waaw bëri tamit lu muy def ban genre xale nga woon bu bëriwul histoire bëri xeex bëri lan wala. nit koo xamante ne bari histoire gi moom. taxul woon mu kii lool donte nag lewetu ma moom. ñi ma xam-xam nañ ne. taxul ma lewet lool. waaye boo ñëwee ci sama néegub yaay. baayam. kër Maam Mbacké Fall ci ña fa gën a lewet laa bokk. li may ñàkk lewet. moom samay ñijaay dañoo wex. waaw sama ñoom faaleen yooyu moom. boo ñëwee sax samay mbokk lañ faaleen boo ñëwee sax kër gu mag fañ dëkk ci kër Sëñ Mor Absa ci njaareem. Irak lañ leen di wooyee ndax wex. waaw kon nag foofa ku fa bokk. man ngaa wax ne lewet naa waaye ñi lay séen léeg-léeg ñu ne oustaz nag yow itam. waaye léeg-léeg daal nit ne ma. sa waa kër maam yi moom yaa ci gën a lewet. waaye nag day tegtal ne léeg-léeg ma am aw tàngaay woo xamante ne mi ngi ñëw. léeg-léeg sax mu yàqal ma lu bare bari. waaw ba nga xam ne dama ciy defalaat sama bopp ak di ci xalaataat sama bopp ndax tàng. waaye mi ngi wàññeeku maa ngi ñaan sama borom mu boole ma ci ñu lewet ñi ndax lewet neex na ma lool. ñi may seetaan itam ñaanal ma ko sama borom. bu dee ci wàllu xale nag moom. doonu ma woon xale bu dal xale bu yëngutu laa woon xale bu léej. xam naa sama yaayu daara ak may seetaan bàjjen Ndiaye Sylla léegi magal na yal na ko yàlla yokku wér. moom boo demoon ba jox ko micro dana la ci nettali yu baree bari ci sama bêtises yi ma daan def xam nga loolu neexut a nettali waaye daal léejoon naa ndax laataa may dem daara ba ma nekkee xale
sama yaay nee na li gën a yokk tax ma dem daara mooy dama daan wax naan damay gisaane nga xam ne kon yàgg na maa doy waar maanaam ca Sowal dama daan teg ay xeer wala ay xori géej naan mool yi dëkk bi dana am jën ak dëkk bi du am jën léeg-léeg ñu may xaalis ak ay weccat ak ay bagage loolu sax bokk na ci li tax sama baay benn bis mu ñëw yam ci keroog bis booba yënduwuma Sowal ci la ma jëlee sànni ji ma ci la ma dem jàngi alxuraan ba ma àggee nag it bokk naa ci ñi nga xamante ne bari naa ay fàttaliku yoo xam ne loolu daal dama la fay yebal rek boo demee danañ la nettali yu bare bari ci sama ngone ndax bi may ñibbi si njaareem am naa lu mat fukki at ak juróom bi ma ñëwee xoromu lool lañ ma daan wax maanaam nit koo xamante ne fu ma mas a toog ñëpp dañuy reetaan ndax bëgg waxtaan ak itam yi ma xamul ma di ko laaj yi bisaar ci man maa ngi fàttaliku sama jenn doom Xadi Ñang man naa mu di ma seetaan bi ma njëkkee ñëw ñuy seetaan télé nga xamante ne xaw ma woon télévision kii def journal bi mu présenté ba dem damaa woo Xadi ne ko léegi moom fan la dem parce que mi ngi mel ne yow nga wax ba pare dem ñu teg élément ma di ko laaj ne ko ki doon wax dem na léegi leneen ñëw moom léegi fan la donc fan la dem. da nga daawut seetaan télé wala. waaw daanu ma seetaan télé ndax daaraakub yaram ak mag ñi ni ñu doon yare foofu. wax dëgg yàlla maa ngi ciy ndokkeel kilifa yi bu baax a baax mayu ñu woon jotu ñuy nekk ci loolu temps bi ñu mënoon a seetaan télé ci temps waxtaanu nit lañ ko daan def toog di lépp wala ñuy cax wala ñuy gar wala ñuy fofowum góor loolu ci lañ gënoon a nekk di nekk ci télé wala leen d'accord alors ñu jëlee la foofu yóbbu la fi nga xamante ni moom moo di daara ku ne xam ne daara metti na wala sax bu méttul moment bi te bu njëkkoon metti na naka nga doon dundee ci biir daara ji ak yan difficulté nga amoon. waaw daara ji méttiwul woon ci man ndax it wax dëgg yàlla bu dee sama baay Alaaji Muxtaar daf maa jàppe woon ne doomam d'accord ma Silla la sant dëkk ba Cilla la tudd kon ñu fa ëpp Silla lañ sant santiruma sama bopp benn yoon benn wéetaay bu dee sama baay Saaliwu Silla mi nga xam ne moo sama baay bokk benn baay mu jox ma ko daf maa defoon ne doomam yi mu jur néegu moom sax ci néegam laa daan fanaan ci néegu boppam laa daan fanaan sama bàjjen Njaaye Silla mi nekkoon sama yaayu daara maa ngi koy nuyu te di ko ñaanal yàlla may ko wér ñi ma tudd ñëpp jiitu nañ waaye moom mi ngi fi yàlla na ko yàlla yokk may wér moom daf maa defoon ne doomam yàlla xam na ko waaw fonk bëgg ma lool léeg-léeg daan naa toog ak xale yi mu xool la ciy bët nga jóg fekk ko ci néeg bi mu ngëb bub gerte jox la ne la taxawal foofu yéey ko nag waaw maanaam di la defal ay mbakkar feggu loolu tax na wax dëgg yàlla wàcci la moom awma seen fay awma dara lu ma leen di reproché lu dul ñaan yàlla rek yéene yi ma mas a am ci dëkk ba suñ borom boole ma ci ñi nga xam ne danañ ko mën a àggale man koo taxawee ndax loolu mooy li nga xamante ne moom la nit amal njukkal dëkk boo xam ne jaar na fa bañ def ci moom li gën ci moom muy alxuraanul karim ndax li ma gën a bëgg ci àdduna alxuraan la moom jaral na ma lu ne te loolu ñoom ñooy ñi nga xamante ne nii ñoo ko def ci man d'accord alors amul benn anecdote wala sax looy fàttaliku ci daara ji loo dund anecdote yu bari anecdote kay bu ma duggee anecdote daara rek léeg-léeg kay may xalaat ndax bii jar naa nett ndax bii war naa ko nett li ba far bàyyi yëpp waaye anecdote yu bari na moom baal ma denc anecdote yi léegi jox ñu ci benn rek non anecdote yi dinañ ko beral waxtaan boppam boo xamante ne dinaa la ci nett li yu bari daf xam naa anecdote yi nag yi ci ëpp dama cee def ay njaaxum ak ay tooxi doona yoo xamante ne nii bu ma koy nett li sax du ma nekk à l'aise du ma sawar ci nett li ko mën nga ko may mbokk internet la différence TV nag ñu xam kan mooy oustaz réellement ak bitis yi nga xamante ni jot na vraiment ay anecdotes yi moom wax dëgg yàlla bari woon na lool waaye daal mi ngi noonu bokk na ci daal xam naa bu may fàttaliku bis bi nga xamante ne ci laa war a ñibbee nga xamante ne jàng naa ba noppi sama baay ñu war maa jël si ñu ne ma suba ngay dem image boobu moom du ma ko fàtte mukk waaw ndax biñ ma waxee suba ngay ñibbi mënumaa nelaw ci guddi gi yëpp ndax damaa xamut fenn fudut ci la d'accord xaw ma woon ne beneen dëkk am na ci àdduna bi ma xëyee bay dem it ba oto bi jaar fa taxi mbaar bi boobu di jaar Muré ñëw ci la jël ñu continuer dem Colobane ñëw Touba nit ñi taxaw ci buntu kër gi naan Mbàkke ngay dem Mbàkke day ñibbi image boobu moom ba léegi danga koy fàttali day def ci man lu bari bi ma ñëwee Njaaréem it añ bi ma fa njëkk añ naa fa añ bu rëy boo xam ne moom ba léegi moom la nit ñi waxtaane ndax damaa fekk ñu togg ceeb bu xonq bu am ngot dangaa xiifoon kër daam ñang kay xiifu ma ndax dëkk ba ma jógee lekk manqué wu fa waaye xëy na lekkin wi ci donga rek ak gone yooyu moom amoon na ci ba nga xam ne yéeme woon na lool waaw d'accord alors am na solo mais saa si li nga xamante ni moom moo di sa ay relation ak sa ay parents ci xale boo xamante ni teel na génn ci keppaaru parents am dem ca daara ja yan relation ngeen amoon waaw relation yi ak samay parents day xam naa bi ci gën a fés mooy relation bi nga xam ne am naa ko ak soxna si di sama yaay ndax moom laa ëpp lu ma nekkal d'accord ndax wax naa la ne damaa teel a dem ca daara ja lool bi ma fay jógee am naa fukki at ak juróom sama baay bi mu may jël si bi mu ñëwee ci daara ji xaw ma ko maanaam dañ maa woo ma ñëw ñu présenté ma ko ne ma kii mooy sa baay d'accord
moom itam mu xam ne man la mu laaj ma foo toll ci jàng ma wax ko ñu waxtaan ci nangam nangam. ak yi nga xam ne moo ci aju. ñu ànd ñëw njaareem keroog bi ma ñëwee sama kër maam. Mbacke Fall. fekk waa kër gi di añ ma fekk jigéen ñi toog xaw ma ñii toog kan moo ci sama yaay. xàmmee woo leen déedéet xaw ma ci kenn xamuma. bi ma nuyoo sax dañ maa wax waaju baax ñëwal añ. loolu lañ ma wax parce que ñoom xamuñu la woon. ndax kenn xamuma. d'accord nga xam ne dañ maa wax ne ma kii mooy sa yaay. damay faral di wax ne keroog bañ ma ne kii mooy sa yaay nag bi ma ko gisee rek laa yëg ne mooy sama yaay ndax dama koo gis rek bëgg ko lool. ndeysaan waaw dama koo gis rek sentir ne kii moom buñ daje woon ci mbedd it pare naa mu nekk sama yaay. ndax buñ aneeraatoon àdduna may juddu it pare naa mu juraat ma. waaw pare naa ngir mu juraat ma waaw bi ma ko gisee moom yëg naa ne. dëgg nag kii mooy sama yaay moom. d'accord waaw ma am ci moom cofeel lool. sama baay sax fa la ma bàyyi daal di dellu jiwaalo ndax booba yëggum yëg ne diggante bi ma gëj ak samay waajur yàgg na lool. yóbbu ma kër Baye Mbacke Faye ma nekk foofu ab diir ci la waxee ne nañ ma indi. ñu boole maag kenn ku doon dem Joal fàtte naa turam waaye benn maire la. moo ma yóbbaale. ma dem ci at moomu génnuñ ko ci la sama baay génn àdduna. nga xam ne kon li ma def ak moom ay weer la. defe naa maa ngi dem Joal ca koor ga. bi weeru tabaski bi feeñee la génn àdduna. nga xamante ne dañoo wori. diggiw tabaski bi dugg maanaam weeru tabaski daal bi mu feeñee nga xam ne dañ naan tabaski fukki fan a ci des ci la sama baay génn àdduna kon moom jotuma koo miin ñu saraxal ba noppi ma ànd ak sama yaay ñibbi si njaarim diggante booba ba fii may waxee yow nag sama yaay laa dëkkal moom laa nekkal fu mu mas a nekkit ñoo fa bokk nekk sama kër maam la nekkoon man ma nekk kër sëñ Saaliwu Lo mi nga xam ne moo yor sama yaay nekk itam xalifab sëñ Mor Absa moom it mu def ma ne doomam yi mu jur maa ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lu baree bari mu def ko ci man moom itam ci bëgg lu baax ak góorgóorlu man bu ma melee neneen rek man la mais ñi ma mas a jaar ñëpp ñu baax lañ te yor ak mbaax di ko joxe ñu ne ci loolu ma nekk ak sama yaay mu jàmbaare lool syndicat la nekkoon ca garabu nii maaga ngir ñi may seetaan xam bu baax maire bi may wax di fa jaay dugub ak gerte ak ñebbe yooyu la doon jaay mook seen waa kër yëpp nga xam ne daan naa def bu xëyee ba mu naaj ci lay door a lijjanti luñ mën a togg añ nga xam ne danaan ma bu naajee fekk ma marché bu ma toogee ba mu naaj ma fekk ko marché léeg-léeg ma ñëw xaar ko ci paan yi ci gerte gi dugub ji mu dugg ci biir marché bi taaba ba am dugg ak yi cay kii jox ma fukki dërëm ma dugg sareet yóbbu ñu togg loolu dund nañ ko dem naa bu mujj sama xarit di ma tooñ naan ma góor guy dem marché ndax siwo bi ma bañ na ko dootuma yor siwo mu di ma ko defal ci mbuus ñu nekk ci loolu ba sama borom dogal tey ma am fu ma ko mën a dugal ba mu dugg fa nekk fa ak man kon kooku moom relation yooyu laa am ak moom loolu nag dafa firndeel ma taq ko ba nga xam ne mënumaa toog fi mu ne fukki fan ak juróom yoo xam ne déw ma njaareem maanaam ay bis gu jot àjjuma ci ngoon su ma wàccee léeg-léeg danaa fa dem jamono yu mujj yi nga xam ne da ngay xat lool damay gëj a fanaan sax ci kër ga léeg-léeg ma dem sax def fa 1 heure de temps léeg-léeg damay ñëw toog mu xelil ma café ma naan jox ko sama ziar mu ñaanal ma wàññeeku waat waaye yooyu yëpp relation la yoo xam ne am nañ ko maa ngi koy ñaanal bu baax faal yaaram suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér waaye defal ko njabootam yëpp yàlla na ko yàlla defal ko yaay yëpp defal ko njaboot yëpp amiin ñu koy ñaanal bu baax Fall sant sama bàjjen la waaw noonu la demee kon looloo tax nga yab ma ndeket ko sama doomu bàjjen nga noonu rek la mën a demee yaay sama sang waaw alors ki nga xamante ne moom moo di sa papa defoo leen temps bu gudd mu dem bàyyi la est-ce que di nga toog manquement am ci yow nga sentir sa absence su papa waaw léeg-léeg nag du ma sentir loolu ndax moom taxawuma ak moom mais damaa taxaw ak ay baay yu ma jàppe woon ay baay te moom mu bokk ak ñoom baay ba noppi nuróog ñoom maanaam ñi mu bokkal baay muy baay Saaliwu Silla mi ma yar sëñ Saaliwu Silla mook sama baay dañoo bokk lu bari sama baay fan yi ma nekk ak moom wala weer yi ma nekk ak moom bëriwul ci ñeenti weer ak juróom lay toll boo boolee yu njaareem ya ak bi ma ko fekkee Joal waaye ba nëga ni yu bari day dellu si ci man yoo xamante ne léeg-léeg ma nekk fii ci dëkk bi maa ngi fàttaliku mas nañoo dem njaareem seetaani fuural waaw ok booba fuural daa am ñu ànd dem seetaani fuural biñ demee ma bañ a tudd turu kenn ci suñu xarit yi moom da daan tux mu dem jënd excellence menthe ñu toog ci kaw miir bi mu taal ko di tux waaye dañoo dend nag maanaam ni mu wéeroo sama kaw nii di tux ñi may gis dañuy yaakaar ne man maay tux am kenn ku ñëw wax ko sama yaay waaye keroog bi ma xëyee mu wax ko ci suba teel fekk mi ngi segg café maa ngi koy dégg bi ma ñëwee benn baat rek la ma wax mooy xawma tux xuma leneen waaye bis boo fexee ba bon boo dajee sa baay yow mal xiyaam xawma loo koy wax ndax ni mu sonne woon ci nga baax ak ni mu bëggee baax gis nga baat boobu ba léegi léeg-léeg mu dellu si ci man moo tax damay faral di wax ne ñii yar nañuy waxtaan ak seen njaboot di communiquer ak ñoom sama baay daan tëdd ci kaw lal bi ma tëdd ci suuf ci fan yi nekk Joal léeg-léeg muy waxtaan ak man
di nit ku baax koo xamante ne bu may gis ab image am daal bu ma gisee mag mu bëgg Sëñ Tuubaa magum murit mu bëgg Sëñ Tuubaa ba jeex ci takk moom day mel ne sama baay laa gis ndax moom wax dëgg yàlla niveau ba mu ca àggoon moom kawe na niveau ba mu ca àggoon kawe na maanaam néew na foo koy gisee te doo gis mu yor ay xasida ci loxoom di ko jàng wala mu yor alxuraan di ko jàng wala mu sol colog murit goo xam ne boo ko gisee doo laaj kii mooy kan loolu nag taxoon na mu bëgg lu baax lool bu la masaan a gis ngay tuur ndox taxaw mooy saw maanaam nga saw ba taxaw dana lay yedd ba mel ne da ngaa rey nit ndax jàpp ne loolu yiwut bu masaan a gis nga sol ab kilot nga xamante ne li tàmbulee sa óom génn ci biti dana lay yedd ba nga jàpp ne sa yaram wépp a nekk ci biti maanaam ndax bëggoon lu baax ak bëggu yiw kooku kenn mënu koo fàtte ndax image yooyu maa ngi koy garder ci moom ba léegi mu amoon ci man cofeel nag ndax daf maa joxoon ñu bëgg ñuy ay frère am ba noppi yàlla dogal itam ma jëlee fa alxuraan bi may ñëw te mu bëggoon alxuraan ak mbaax moo tax léegi damay wax ay nit ne leen li ma nekk di ci góorgóorlu nii maa ngi yaakaar ne bu fekkoon sama wayjur dana ko neex waaye maa ngi naan leen damaa yaakaar ne bu fi nekkoon it yoon wi ma jaar ba agsi fii yaakaaruma ne dana nangu ma jaar ci ndax ci diggante bi jaar naa ci ay jaaruwaay yoo xam ne moom ak ni mu organisé woon mbiram mën naa am kon du ma jaar ci yoon woowu moo tax jaar yooyu li muy mel ne lu doy waar ba du ko neex cotti te li mu jur te ma jàpp ne neex na ko moo tax ma fàttee ko jaar yooyu. Alors Oustaz ñu demaat